bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. liir naa ci Canard enchaîné mu bind ni Pastef violence yeeg yëpp ni ñu koy financé yëpp xaalis la bu jógee Qatar. niveau bi ma toll soxlaatuma tontu yenn yi amul kenn ci Sénégal koo xam dina ko dégg jox ko crédit. Canard enchaîné c'est pas de la merde c'est un journal d'investigation. su ñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. article boo xam ne le Canard enchaîné la génn France Canard enchaîné c'est le journal le plus informé de France le 7 juin tudd Sonko tudd ay xaalisu Qatar yi tudd lépp. gis nga Macky Sall ñu koy waxal ñëpp amul kenn ko Sénégalais nawul loolu moo ci doy waar seetlul rek seetlul amu ci kenn koo xam ne Sénégalais yi nawlu nañ ko. gis ngeen ñun ñi amul benn puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw amul benn réew étranger bu ñu amal relation amuma benn lien avec une puissance étrangère waaye nag ma wax lu leer tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba su ma amoon occasion dajeeg Poutine damay dem dajeeg moom waxtaan ak moom su ma mënoon dajeeg Biden dinaa dem dajeeg moom su ma mënoon dajeeg Buhari dinaa dajeeg moom te bu ma demee dañuy toog bët ak bët waxtaan ku nekk wax xalaatam foofu lay yem ku ma mën a dajal dinaa dajeeg moom man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Moi, je suis un homme libre. Je peux écrire à qui je veux. Je suis un leader politique et je vais écrire encore à d'autres chefs d'État, à d'autres citoyens du monde. Si c'est ça, pour cela qu'on me convoque, on me convoquera encore. Vous avez demandé de l'argent au président Bongo. Je lui dis, mais dans les termes du courrier, il n'y a nulle part où on parle de demande d'argent. J'ai sollicité une audience auprès du président Bongo en lui indiquant que j'avais quitté le gouvernement du Sénégal et que j'avais servi mon pays et le président Wade, que maintenant nous étions séparés, que j'ai créé mon parti et que compte tenu de son rôle en Afrique et de sa position, je souhaiterais bénéficier et de ses conseils et de son soutien. Alors ils me disent, oui, mais le soutien donc il est financier. Je dis que ça c'est eux qui le voient ainsi. Le soutien est multiforme. Jamais le président Bongo ne m'a remis un franc. Jamais, ni directement, ni par l'intermédiaire d'une quelconque personne. ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de médias la ëpp ci journalistes yi ñu ngay def seen liggéey correctement waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi da ngay nax sa bopp. jamono ji jamono clic la ndax su doon loolay détruire nit détruire nañ ma bu yàgg bi ñuy wax fii ci campagne bi balaa ñuy dugg campagne bi naan ay russe ko jox xaalis ay xam nga ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. xaalis bi Qatar la jógee 20 millions de dollars la. fan la jógee. Qatar. non te 20 millions de dollars la. xaalis bi nañ ko leeral. Canard enchaîné wax na ko un député taxaw wax ko Macky Sall dem fële Dubaï. des sources informées di succédé wu jox ko détails yi dul jeex ci affaire bi. ku yaakaar ni am nga pouvoir bu rëy parce que yaa ngi toog di wax Sénégalais yi la seetaan chaque jour nga xëy wax ci Ousmane Sonko. su doon presse mooy rey nit présidentielle lan lañ fi deful Tullow Oil moo koy financé rapport ak xam nga lan état islamique. diw ay journaux ñoo ko bind def ko seen une. 20 millions de dollars la c'est de l'argent qatari. mag yoo xam ne dañuy xëy ngeen jégal mu ci kàddu di fen ba guddi. xëy na sax Sonko mi ñu ciy wax deful xëy na sax deful mais le minimum sax mooy nga leeral ba xam est-ce que li ñuy wax dëgg la wala fen la man neew ma dëgg la nee na fen neew ma fen la. tubaab bi moom it mi ngi xool fan lay jaare pour Ousmane Sonko mii nga xam ne danger la te discours am mi ngi dugg ci nopp ndaw ñi naka laay def ba arrêté ko moo tax ñu yónni seeni journaux. saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko saa su ne ñu def gros titre bind lu bon waaye c'est peine perdue ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi tuumal nga ko lu ne yàq nga deram te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi meeting am fii nga war a xam ni sa pexe na sax na waaye buñ leen xeeb ci seen i pexe rawatina nag bu ci France duggee. projet bii nga xam ne ñun moom la ñu andi présenté ko Sénégalais yi projet boobu du Ousmane Sonko donte Ousmane Sonko am na ci solo ak fu mbir mi mun a mujj ak lu munti doon dafa am lu ñu ji te loolu meññ na
li ci des mooy ñu mën a witti kon loolu kenn mënatu ko fay ci Sénégal moo tax ñun bu ñuy dugg ci projet politique dañu ne du projet personnel du parti unipersonnel waaye projet la boo xam ne ku patriotisme c'est-à-dire ku bëgg sa réew nekk sa dënn rek ku bëgg Afrique nekk sa dënn rek projet bi sa projet la. buur rek lay def. ndayam li du réew waay mais doon Sénégalais moo metti ndayam. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.